diwu ko kaay nga xelal ma def ma gis bëgg ma nee na man doy naa ko foo yëkkatiwu ko kaay nga xelal ma su fekkee baax na bari yërmande fulan ci biir moo ne dugal baax na ànd bu yàgg ak sincérité wane ci fulla li ci des yàlla baax na ni taaru jigéen sëy la ni taaru jigéen sëy la sëy te yàlla tax dégg naa la waaye li ma jaaxal sëy bu fi bees ñetti weer yu ne tas na dama ne la si jaamu ci yàlla soo ci farloo du ko takk tasu ko man bëgg naa jëkkër bu ma nopp di ma wax dëgg te du ma wutal yaayam yi ba tuusu de mën na la yor yor keneen su ko neexee nga takk ñett ba ñeent ni taaru jigéen sëy la ni taaru jigéen sëy la sëy te yàlla tax tey ma wax la ni mu mel moom yërëm na ma ci lépp moo ko waa fiir na ba mel ni gaynde rëbb àll gisul mu lekk nee na ma wax la daal pare na ngir deful la nekkoo mu yónnee ay mbokkam gaaw ndax lu baax soo koy def dang ci gaaw wax ko mu yónnee ay mbokkam gaaw ndax lu baax soo koy def dang ci gaaw abi waaye di kër boo ko mayee dina sëy ay moom dana sëy billaay dana sëy sëykat la doomi sëykat la ku ko mayee mu sëy yóbbante koy tukki jaay naa la fa ñeera nga ñoore kon mooy am yow yaa dugg ci sëy dangay salloo bi muñ li nga moom nga dem jëli ko mu di bu rek maye nga ma sëy nga la waxal ma ko